xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD député bu bokk ci majorité bi ci assemblée nationale Amadou Ba daan nay annoncé ni conseil constitutionnel daan nay confirmer légalité bi nga xam ni indemnisation yi ñu koy jox victime yi daf ko daal di légal maanaam koppar yi ñu jël di ko compal victime yi amoon ci événement mars 2021 ba février 2024 xaalis boobee kon haute juridiction bi daan na koy daganal maanaam kon loolu nag ñu ngi ko jaaralee ci article 3 bi ñu jaarale ci loi interprétative relative à l'amnistie bi Amadou Ba daal di dugaloon loolu kon moom mooy garantir li nga xam ni àq ak yelleef bi yooyu lay victime daal di amoon ngir nag yoon leen di mën a fay ngir victime yëpp moo xam nag amul benn distinction koo xam ne dañ la tëjoon kaso wala nit ci amoon gaañu yow ak sa njaboot wala sax nit koo xam ne daf ci ñàkk bakkanam wala koo xam ne dañ la torturer waaye tamit ak képp koo xam ne rek am na benn dommage maanaam yàqal nañ ko lu mën a doon mën na jël ci yooyu lay ndàmpaay loolu kon nekk mbir boo xam ni nee na haute juridiction bi daan na koy daganal mu nekk nag ab indemnisation boo xam ni loi des finances bi moom moo koy daal di financé ginnaaw bu ñu amalee ab identification des bénéficiaires maanaam bu ñu identifié kon ñu jàpp ni ñoom ñoo war a jot ci boobu lépp xaalis loolu nag Agence nationale de la statistique et la démographie moom moo koy def daal ko jaarlee nag ci ab base d'un barème selon la gravité des préjudices par ailleurs conseil constitutionnel ba tey nag daal mi ngi fàttali nag crime yi nga xam ni torture la ak meurtre ak assassinat yooyu nag daal dafay nekk loo xam ne nag lu imprescriptible lay doon nan nag daal kon loolu kenn mënu ko amnistie loolu kon mooy tijji ab yoon ngir nag ñu daal di mën a topp kon ñi nga xam ni ñoom ñoo doon digle ñuy faat yooyu lay bakkan wala sax ay torture yu ni mel waaye ba tey lépp lu jëm ci wàllum violence yi nga xam ne dafa amoon ci jamonoy Macky Sall loolu nag kon laa di xam ne ni mbir moomee yëpp dafa war a nekk loo xam ne lu war a leer lay doon. Appel contre-attaque, dette publique, soupçon des dissimulations et rumeurs démenties APR daan nay tontu ci bor yi ñu wax ni daal dañ ko nëbbu loolu kon ñoom daan nañ ci indi ak weddi Alliance pour la République di APR daan nañu indi ab tontu bu officiel daal koy jaarlee na ci ab conclusion bu ñu amal ginnaaw bi fi FMI ñëwee ci Dakar ci ab communiqué bu parti Macky Sall boobee daal di def ñoom ñi nag daal ñu ngi kontaan bu baax a baax ci l'abandon par l'institution de l'expression dette cassée neen nag daal loolu yi ay nouvelle la yu ñuy joxe yoo xam du dëgg ñu koy jàllee nag premier ministre bu Sénégal moom moo ko jiite APR nag daal ñu ngi sax bu baax a baax ñu daal di publier rapport bi nga xam ni cabinet Forvis Mazars moom moo ko daal di génnee daal koy jaarale nag ci mbirum finance publique yi loolu nag daal mi ngi évoqué kon ay soupçons yoo xam ne ay conflit d'intérêt dafa daal di am waaye nag di accuser gouvernement bi daal nag ñoom ñi dañoo occulter ay données ci lu jëm ci li nga xam ne nag moo di rapport bu mujj bi mu nekk ab rapport d'exécution budgétaire waaye ba tey formation politique boobee nag daal ñoom ñi ngi leeral ab rumeur boo xam nag dafa ñeel ci président Macky Sall bi fi nekkoon neen nag daal moom mi sàkk wala gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Paris loolu yi da communiqué boo xam daal nañ koy génnee di xam leen nag daal demam ca France daf cee bokk ci rek daal gisante ak ki nga xam ni moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye après dina noonu si loolu jàppee ko am manipulation boo xam nag c'est une manipulation grotesque maanaam manipulation bu mag a mag la waaye ay allégations la yoo xam tamit c'est des allégations mensongères maanaam kon dara du ci dëgg loolu daal nekk mbir moo xam ni nag lenn ci presse bi ñoom ñoo ko daal di génnee daal di koy wax ñoom APR ñu ngi ñaawlu loolu bu baax a baax. taxawu Sénégal ñi ngi taxaw ci kanamu Khalifa Sall di ko défendre bu baax a baax ñoom taxawu Sénégal waaye nag di attaquer Barthélémy Dias loolu yi nag daal mouvement taxawu Sénégal Khalifa Sall dañ ko jiite daan nañuy tontu ci accusation maanaam li ñu giñ ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall Madiambal Diagne loolu yi daal di wax nag élection ci mairie bu Dakar bi ci ab point de presse boo xam doon nañ ko amal nag daal nee na loolu yi li waral ki nga xam ni moo di Abass Fall daal koy gagné Khalifa Sall ci la daal di bokk neen nag daal loolu kon bokk na ci li tax kon Abass Fall daal koy gagné loolu kon waa kër Barthélémy Dias nag di ko tontu bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee tamit waa kër Khalifa Sall boog di tontu bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee ne Barthélémy Dias mii nag daal dafa waxtaan ak ñoom ba ni leen moom mii dina dangoo ànd ak ki nga xam ne moo di Ngone Mbengue ginnaaw ba nag mu daal di war ay kàddoom loolu yi ñuy laaj lan moo waral Dias daal di war ay kàddoom taxaw Sénégal nag daal nee nañ comprendre ñu benn yoon li nga xam ni moom la Barthélémy Dias nekk di defee nii ki nga xam ne sax moo di Pathé Ba moom mii nag daal nee na ginnaaw lu jiitu ñu woote ab boycott mouvement bii nag daal ne fàtt nag daal Cour suprême amul woon benn pouvoir suspensif ci li nga xam ni moo di conseil municipal bi ak bureau bi nga xam nag daal nekk ñoo xam ne compétent lañ ngir rapporter élection yooyu Khalifa Sall nag ngay allié ñoom ñii daan nañu cautionné ab boycott boo xam ne nag boycott la mu nekk ab attitude boo xam nag bu irresponsable la ci ab contexte boo xam nag daal amul benn majorité boo xam ni bu certain la wala bu amoon garantie ni dina gagné Dakar mi ngi lancé ab observatoire national des médias pour renforcer la fiabilité de l'information
ministre de la communication en partenariat avec la coopération allemande DISIS ñoom ñi nag daan nañu procédé jeudi bi ci Dakar ab lancement boo xam nag ab observatoire national lay doon ci réew ñeel mbirum média yi ngir nag daal ñu mën a am ay outils yoo xam ne yu am solo lay doon ngir ñu mën a vérifier information yi ndax dëgg la wala lu dëgg maanaam kon moytu li ñuy wax lu jëm ci mbirum fausse nouvelle ak li ñuy wax ay information yoo xam daal yu erroné lay doon kon loolu kon ñu mën a renforcer baax a baax la ñuy wax intégrité médiatique ak favoriser bu baax a baax ab intégration des données dans le paysage sénégalais mu nekk nag ab initiative boo xam ne dañ koo dugal ci ab contexte régional boo xam ni dañoo am ay préparation yoo am solo rawatina lu jëm ci wàllu média ak yu ni mel loolu kon tax ñuy sàkku nag ñu daal taxawal boobu leen mbir ngir nag daal di mën a gën a ñoŋal bu baax a baax yooyu lay information ak gaal gu suux ca Mauritanie lu toll ci 80 migrants ñoo ci nekkoon 40 corps nag daan nañ leen di retrouvé maanaam kon lu toll ci juróom ñett fukki nit ñoom ñoo ci daal di disparaître waaye nag daan nañ ci gis 40 néew maanaam ñeent fukki néew kon mu nekk ab daraam migratoire bu doy waar bu am mercredi ca côte mauritanien ab pirogue boo xam ne nag lu toll ci 130 personnes téeméer nit ak fanweer ñoo ci nekkoon ñoom ñi nag ñi ci ëpp ca Gambie lañ dëkk ak ay sénégalais yoo xam ne ña nga ci woon loolu mu daal di daanu kon lu toll nag ci fukki nit ak juróom-ñaar rek lañ ci daal di gis ñu daal di nekk nag ñoo xam ni kon ñu ngi doon dund ña ca des kon 40 ñàkk nañ ci seen bakkan waaye tamit am na yeneen 40 yoo xam ne wax na ni ñoom ñi kenn gisu leen mu nekk nag mbir moo xam ni mbir mu doy wàll gis nañ sax ay vidéo yuñ publié ay ressortissants sénégalais yoo xam ne ña nga ci Mauritanie di wane ay corps maanaam ay néew kon yu bëree bëri yoo xam ni géej gi daf ko daal di gëq loolu yi nag ci victime yi nag daal nañ fay identifier nag koo xam ne nag ab sénégalais la mu nekk dëkk ca Touba moom mii papier mi nag daal ñu ngi ko retrouvé ci boobu lépp néew mu nekk nag koo xam ne kon ak njabootam ginnaaw ba daal nañ ko identifier xam na ni moom la mu daal di génn àdduna kon nekk nag mbir moo xam ni mbir la mu doy waar loolu commissariat d'arrondissement di Diamaguène Sicap Mbao daan nay interpellé ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru atum 2025 ñetti nit yoo xam ne ay malfaiteurs lañ ñoom ñi dañ doon jaay aw yàpp woo xam ne bu baaxul la te kenn waru koo jëfandikoo ndax mën naa yàq dunub doomu aadama arrestation yooyu mi ngi am ginnaaw ay renseignements yu ñuy jot bu ñu leen signalé nag daal ñetti personnes yoo xam ni dañ leen a suspecté nag dañ doon jaay am xar moo xam ne dafa métti ginnaaw bi ñu leen joxee 1000 francs ngir ñu daal di koy sànni ci yooyu nag ci lañ ko daal di dagg commencé di ko jaay ba sax am na ko ci jaay 18 kilogrammes koo xam ne ñu ko jaay 36 000 francs ak keneen koo xam ni jaay nañ ko kilogramme 3000 francs ak benn restauratrice boo xam ni may nañ ko ci 10 kilos loolu yëpp nag mu daal di nekk mbir moo xam ne mbir la mu doy waar police daan na leen di teg loxo ci ginnaaw baat ñu daal di joxe ab numéro pour képp ku gisati yu mel noonu nga mën cee wootee. dañ koy tëjee ci xibaar bi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun l'ancien gloire de la lutte sénégalaise Mouhamadou Ndiaye ñu koy wax ci turu Robert Diouf daan nay génn àdduna àjjuma bii ginnaaw ab feebar bu yàgg lool bu ko daloon depuis le 3 février 1942 la daal di juddu woon ci réewum Sénégal waaye nag daan nay marqué histoire bu baax a baax ci wàllum sport muy wàllum làmb ci tempsam nag daan na koy marqué bu baax a baax rawatina olympique yi amoon ci Minsk ak yu bëree bëri yoo xam ni daan na koy def moom mii nag daan nay juddu nekkoon catholique moom Robert ginnaaw ba mu daal dugg ci l'islam ci atum 1977 loolu kon mu daal def nag koo xam ni def na carrière bu am solo ci wàllum làmb jërë ngeen jëf